jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bii di Wassare Société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Thiaroye-sur-Mer gannaaw nag tiis ak nakar bi nga xamante ni moom moo fi xew muy seen doom ji nga xam ne dafa daal di génn àdduna ci anam bu doy waar ñu toog nag sabab ñu ñëw seet ci ñi nga xamante ni ñoo di ay famille wala sax ki nga xamante ni aussi Mañang moom bi nga xamante ni bi avant moo génn àdduna moom la àndaloon ci biir géej gi naka la mbir moom mu demee dañu koy nuyu rek bu ko defee ñu jaale ko lu ñu bokk mu indil ñu ay leeral ci génn àdduna seen doom ji naka la demee kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. naka la baax Maître Sall. nga ci Mañang mi nga xam ne moo fi bàyyee ko. waaw yàlla dafa def ay xarit lañ yàgg nañ di ànd di dem géej yàlla boole ñu yàgg ànd di dem géej yaakaar naa ça fait des années ñu ngi ànd yaakaar naa papam sax moo ma jàngal liggéey ba yàlla def moom mu génn àddina ñuy ànd di liggéey su nekk nag da nga yor sa matériel di liggéey mais dafay am jour yoo xamante ni ñun ñooy ànd parfois kenn yi jël sa matériel ngeen ànd ci dem liggéey yàlla nag moo def jour boobu ñu ànd yàlla def li gën ci moom mu nekk jour boo xamante ne nii c'était la première fois lu mel noonu arrivé ni suñu sama àddina ànd ak nit mu dem ngeen ànd liggéey yow nga ñëw moom mu des mu nekk lu tiis loo xamante ne nii vraiment loolu yàlla dong mu ko sañ koo xam ne feebaroo dara dal la julli nga juma ba ay vers 4 heures ñu ànd dem 4 heures si bëccëg voilà si la yàlla def ñu dem di liggéey li xew-xew. mais naka la xewee da ngeen a yoroon gaal gi suux wala da ngeen naka la moom na génnee àdduna. waaw non du question gaal gu suux parce que ñun ay lébu lañ te yaakaar naa gaal gu suux bon néew ma kenn du ci génn àdduna mais loolu mënul parce que ñun ay plongeur lañ waaw dañuy plonger yor ay butéeli oxygène comprendre nga bon te liggéey nañ ba guddi. te xam nga liggéey guddi dafa xaw a sensible bon ay vers 19 heures dem nañ commencé nañ liggéey 5 heures ba ay 19 heures jëm 20 heures si la loolu xewe waaye xëy na lu ko mësul daal moo ko arrivé moom xëy na loolu ñun ñu bite noonu la ko bite parce que oxygène bi muy nooyee moo jeex waaw nga nekk xaw profondeur boo xam ne maximum war na mat ay 17 mètres xam nga xëpp gaz jeex te xam nga loolu fu mu arrivé souvent soo contrôlé wul sa bopp rek boo amulee sens yàlla mën na laa moom ci loo xam ne daanaka mosuñu koo def plongé guddi très rare lañ ko doon def mais jour boobu xëy na plongé bi moo ko laajoon yàlla def nag gazam jeex man sama bos jeex na ma yëg ci kaw di changer pour jël beneen yàlla def mu ñëw fekk loolu arrivé ko. merci loolu la yàlla def man nag loolu laa ci am ñoo fa nekk ndoo woon ma dem di jeexal benn dem di ñëwaat fekkaat ko loolu mu nekk loo xamante ne ni yow sax doo comprendre lii lan moo ko waral si koo xam ne yàgg na plongé ça fait des années yàgg na waaw parce que boo ñëwee danga ko fekk mu tëdd waaw nga def benn jéem ci moom lu ne deful benn réaction nga xool kanam gi xam ne kii yàlla moom na ko te lu mel noonu su amee yow boo xoolee nit ki rek ku yàgg xam kuy plongé di nga xam ne kii yàlla moom na ko waaw mu nekk loo xamante nii surprise la suñu ñun ñu xamuñu sax tey jii ñun dañ ciy dégg leneen nag lu ne ñu ko ciy dégg waaw mais nag yooyu moom c'est pas grave parce que bon décès bu amee rek surtout mu nekk si géej wala ci ndox parfois nit ñi ku ko fekkee mën nga ci wax loo xamul mais ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko assisté woon fekkee ko ñu xam ne dara dalu ko loolu ndogalu suñu borom moo ñëw ndax koo xam ne def na ay at yu bari di ko liggéey te dara mosu ko see arrivé kon loolu bu amee ak anam bi mu demee géej ak anam bi mu def man ba du tëdd di nelaw moom ma woo téléphone ne ma nañ dem te ñu ngi waroon a tëmba ñu ngi waroon a dem géej ay 5-6 heures du matin lañ waroon a dem yàlla def jour boobu muy taw bi taw bi commencé nag ñu annulé ko daan ne garaaw nañ bàyyi bu subaa ñu dem mais nag bi ñu toogee ba ay vers 4 heures
mu ne ma nañ dem parce que boobu am na ñeneen ñu waroon dem mu ne ma comme ñii ñu ngi dem nañ dem ma ne ko ah mais garaaw kon nañ dem. waaw yi ñuy uti am na sama téléphone sax dinaa la ko wax ñun ay fruits de mer la ñuy liggéey waaw moom la ñuy liggéey am na ci yoo xam ne mu sama téléphone waaw mën naa la ko wan nga xoolal ko sa bopp am na boo xam ne moom ci boppam moo àndoon moom kese doon ko liggéey après dinaa la ko wan nga gisal ko sa bopp parce que ñun yooyu la ñuy liggéey parfois nag liggéey mooy laaj loolu nga liggéey ba yenn heure yi nga dem liggéey parce que liggéey guddi sax ñun déranger wuñu am na ñeneen ak yeneen plongeurs yu koy def yu dul caare yoog Yoff ak Ngor ak Wakaam ñëpp dañuy liggéey ba guddi mais yàlla bu ñëwee mënuñu si dara loolu faaw mu am man tey jii depuis loolu bu mu amee ba léegi bon daanaka damay toog si nit ñi nii di waxtaan nii rek mais au fond sama bopp du nekk à 100% parce que loolu mos a arrivé la nga ànd ak nit ay at yu bëri daanaka weer wi yëpp daanaka li ànd liggéey mu ëpp moom li mu ànd moom kese liggéey yàlla moom ko yow nga dem ngeen nekkoon fa nga xamante ne nii foofu la génne àdduna yow nga jógee fa dem ñëwaat loolu am mu leer na ko yàlla tey mënoon na ko def yéen ñaar ñëpp mu def ko yow kese moom kese yow nga ñëwaat nga xam ne avant nit di ko gis yow yaa ko njëkk a gis jiim ci moom lu ne mënoo ci dara nga xam ne kii yàlla jël na ko ba pare mu nekkal tiis bu métti vraiment. mais yéen ñaar yéen a àndoon ci biir géej gi avant loolu du am ndax jot ngeen a weccante ay kàddu lan ngeen mujjee waxtaan. bon bi ñuy dem daanaka waxtaanuñu waxtaan bu tax ñuy wax parce que li ma xalaat li ma jàpp ne loolu doon wax daal mooy gaawal lan ngay xaar parce que boobu moom sol na combinaison am ba mu leer na que nekk wàcc rek moo si des man maa si desoon soluwu ma mu ne ma lan ngay xaar doo gaaw nga solu mu ne ko waa baax na maa ngi solu te bi ma ñëwee tamit moom moo ma njëkk a wàcc dama fekk ma si suuf waaw léegi nag communication boobu ñuy communiquer ci suuf comme par exemple ngay wax ak nit ku dul dégg ngeen di liyaaranteeg yooyu daal te loolu lépp mooy que na gaaw defal nii loolu lañ doon waxtaanee ci suuf loolu mais fi ñu doon liggéey nañ fa ay at yu bari mësuñu fa am problème kenn mësu fa am problème amaana fii nag dese am na fi bataay am na fi si plongée mais pas comme fii mu amee daaw fi woon amee fi mu daan amee ay profondeur la yoo xam ne da daan nekk ay 30 mètres waaw ci côté Thiaré tout près rek tolloo comme bateau yi fi ñu toll rek foofu la nekk te fii xam nga amul danger boo xamante ni luñ fay moytu la mais si yàlla ñëwee ñun mënuñu si dara léegi bett nañu ñun ñëpp ku fi plongé fii léegi daf la bett parce que jour boobu si heure yi kenn ku ci nekk gisante nga ak moom ñu toog ci mbaare nii di waxtaan man jour boobu maa ngi fàttaliku ay 10 heures ba ay 11 heures suma juumul ñu ngi toog ci gaal bële di waxtaan gaal bële leen yóbbu woon di waxtaan boo benn heure ma nekk comme tey dañoo waroon a dem demuñu daal garaaw lañ bàyyi ba suba mais biñ jullee jo après man ma tëdd di nelaw moom ma xool sama téléphone muy moom ma jël ko xalaatu moom sa yoonu pour ñu dem géej la may doyee mu wax ma ne man pour ñu dem xaw na maa hésité mu ne wax nañ dem rek comme gars yi ñuy dem ma ne ko kon yàlla baax na nañ dem mais nag xëy na nit ki sa bés mënuloo ko romb yàlla moo dogal bés boobu mënu ko woon échappé ak fu mu mënoon a am yàlla moo dogal ne man ak moom dañ ànd loolu dina ko dal te ànd nañ at yu bari lañ ànd kon yàlla bu jëlee man tey mënuma leen lu dul nangu dogal bi métti woon na nag pour accepter na lii am na quoi mais nan ngay def lu dul nangu ko parce que yàlla moo ko dogal rek yàlla bu dogalee dara nga ne da ngay bañ mu tegaat la lu ko gën a pire te mënoo ci dara kon Maniang vraiment ñun duñ lenn lañ ko amal desal ko mooy di ko ñaanal yàlla parce que vraiment nekkoon na nit koo xamante ne nii nangoo liggéey la woon nangu naa jaamu yàlla fii heure julli bu jot mu ngi fi di julli te ñun ak moom benn lan man papaam moo ma njëkk a yóbbu ci géej may dem moo tax ma yàq sama jàng di dem ci géej papaam bi may commencé di ñëw fii papaam moom laa fi njëkk a àndal di dem géej ba yàlla def may ànd ak moom kon bu yàlla defee lii sama diggante ak moom man mënuma ci dara keneen mënu ci dara à peu près am naa ne war na am ay 44 ans su ma juumul waaw am na ñaari soxna waaw ak am na tamit ay doom waaw xaw naa jabar tuuti tamit waaw. lan nga yëg gannaaw bi nga xamante ni yéen ñaar yéen a bokkoon dem ci fi nga xamante ni moo di géej gi ngir liggéeyi aussi nga dem yéeg wàccaat ñëw fekk sa xarit boobu daal di génn àdduna. waaw li ma yëg moom loolu mosuma yëg lu mel noonu am naa parent bu génn àdduna sama papa génn àdduna waaw
métti woon na trop mais bii li tax mu métti mooy li ngeen ànd di waxtaan ba egg ngeen ànd plongé te mosoo see yëg maanaam mosoo xalaat ne yow kii sa xel newul ci sax ne kii di ngeen dem te moom du ñëwaat en plus nga ñëw jàkkaarloo ak moom mu leer na la kii pare na laa yow mi dini dootoo leen gisante bi fu ma mën a toog tamit sama xel du si jóg ak fu mu mën a nekk su may waxtaan ak nit sama xel ci moom lay ne su may xool image am laay gis donc loolu nekk na loo xamante ne nii vraiment pour ma fàtte ko du yomb daal waaw c'était pas facile mu yomb waaw. tey lan moo la gën a marqué ci sa xarit bi nga xam ne moo fi daal di jóge. waaw non man li ma marqué ci moom mooy que dafa nekk nit koo xamante ne nii fu ma masaan a gis dañuy toog di waxtaan te da lay conseiller pour nga defar sa vie en même temps pour nga jéem a fexe ba am ay bien soit que yaa xam foo mën a utiliser terrain nga dem utiliser fa terrain parce que jàmbaar la woon fii nii ñun bu ñu daan xëy di liggéey kenn du ko njëkk a génn dem liggéeyu am na benn banque bu nekk fii à côté ñu soriwul bu ma fay ibbi compte moom moo ma gàddu yox si loxo yóbbu ma fa ak keneen te xam naa ne ñooñu sax bu ñu ko yëgee dinañ am mbégteel waaw mu nekk nit koo xamante ni vraiment man dafa am fu ma tegoon mooy maanaam ci wàllu liggéey dafa sawaroon pour ànd ak man parce que ñu ñaar déggoo nañ maanaam bu ñuy liggéey kenn du tricher kenn ku ci ne di nga def li nga man kenn du tricher moo tax mu sawaroon di ànd ak man te soxla bu ma mënoon a am bu ma ko waxee du si taxaw waaw kon loolu kooku vraiment mu nekk nit koo xam ne du ma ko gaaw a fàtte ci àddina néew ma nag dinaa ko fàtte mais du yomb vraiment mu nekk nit ku jàmbaar rek ko amul benn problème parfois moo mag benn at mais parfois ñu waxante ay kàddu yoo xamante ne nii damay leer na kii ñi may waxante ak moom sax waruma kaa waxee moom mais après damay comprendre ñu àndaat nekkaat si jàmm mu nekk ku jàmbaare daal vraiment waaw defoon na waaw jotuma koo xam parce que man moment boobu lijjantiwu ma woon sax ay problème parce que demuma sax hôpital parce que boobu sama xel nekkul si sax dem hôpital parce que man boobu sama bopp bi li si nekkee boo dem hôpital amu ma fa benn njariñ mënu ma faa lijjanti dara mënu ma faa dox dara sama kër laa toog vraiment di ootante ak ñoom di leen laaj fu ñu toll ba ni koor bi ñëwee ñu àndandoo dem denc ko vraiment mais autopsie moom wax dëgg yàlla jotuma caa xam dara waaw. waaw xam nga dama ciy lancer rek mooy que ñun yàlla def na ñun liggéey bi ñuy liggéey ay fruits de mer yi ñi nga xam ne moom la ñuy liggéey yaakaar naa ne ñi ko soxla ñi ci ëpp sax du fii dañ koy importer di ko yóbbu te ñun vraiment suñu liggéey déranger wul kenn ki suñu lenn loo xamante ni day déranger parce que fruits de mer yi ñuy liggéey fa muy nekk ñun kese ñoo mën a dem ci fekk ko fa génnee ko comprendre nga kon loolu parfois tamit état dañuy fekk loo xamante ne nii amul benn importance ñu jël la ci indil ay problème te fekk li ngay liggéey am na ñuy liggéey lu ko gën a mën a yàq ñun yàquñu géej yàqaalewuñu géej ñun daanaka fi ñuy yem di fi liggéey amul lenn luñ fiy yàq kon dañuy ñaan rek bon lépp loo xamante ne nii parfois nga gis ba tey surveille ñëw fekk la ngay liggéey ñu ñëw fexe la kereel lay problème nga fay nekk di daw wala parfois ngay laaxatoo ak yooyu te ok yow li ngay liggéey loolu par usine yi ngay jënd sax ñu si bari dañ koy importer te Chine la jëm waaw fruits de mer yooyu noonu bu dul ñun ñu liggéey ko amul kenn koo xamante ne nii duñ ko fa fekk génnee ko fa kon loolu noonu vraiment bëgg nañ tamit bu ñu demee ba koy liggéey ñu fa fekkee ñu xam ne lii ñu liggéey yàqaluñ dara parce que ñu sàccunu fennunu mënoon nañ fee nekk di jéem a jël gaal wala ñu jéem a jël ay tëgg ay gaal pour mbëkkeeg yoon mais yooyu yëpp fekkunu si ñun dañoo ñëw pour daan suñu doole gis nga gaal yi yëpp ñoo yem benn lépp lu ñuy liggéey ñi ngay gis nii yëpp ay plongeurs ñoo ko moom te ay fruits de mer la ñuy liggéey te benn décès bi am yaakaar naa du tax kenn bàyyi parce que boo bàyyee tamit looy def parce que kenn ku ne ba nga nekkee xale ba léegi ci loolu ngay liggéey ñun ba ñuy nekk xale ba toll ni xale yi ci loolu nekkoon di ko liggéey ba yàlla def ñu nekk ay mag dem am ay 40 et quelque ans kon loolu amul leen lu muy yàq si géej xanaa di leen wax ne rek bon leen rek laa mën a wax xool matériel yi nga xamante ni moom la ñuy jënd di ko liggéey ji dafa cher ñu wàññil ñu ko loolu kese laa xam ne ñun bu ñu amee ku ñu jàppale ci matériel yi nga xamante moom la ñuy liggéey parce que am na ay matériel yu bari yu mu laaj
ay jumtukaay yu mu laaj yoo xamante ni booy plongé moom nga war a yor mais comme nag yi mu ngi fi am ñun dinañ ci gën a bàyyi xel gën a aar suñu bopp parce que tamit mënoo di liggéey te doo aar sa bopp ci yenn yi am na loo xamante ni yow yaay aar sa bopp état lu mu la jàppale yow yaay jàppale waale sa bopp waaw. tey ban souvenir moo la gën a marqué ci sa diggante ak sa xarit boobu gannaaw bi nga xamante ne dugg ngeen ci biir ndox mi moom mu ñàkk fa bakkanam lan moo la gën a marqué ci li nga xamante ne. non xam nga moom souvenir yi ma marqué ci moom bari na parce que moom bàyyi woon na xel boppam parce que jamono ji passé ni am na sama benn xarit bu ñuy tooñanteel am lu ñu waxante mu nekk man ñaanuma yàlla liggéeyaat at te wax boobu bi mu koy wax bi mu décédé nii laa ciy doo ko bàyyi xel bi mu koy wax laa ciy doo ko bàyyi xel man mag laa man naka yow noo nan nga nekkee mag yow 40 et quelque ans nga bëgg a def sa bopp mag soo bàyyee liggéey bi lan ngay liggéey da nga am leneen loo def mu ne bàyyi man ñaanuma yàlla liggéeyaat at ma ne ko yow da ngay sóob rek yow da ngaa bëgg xaalis da ngay liggéeyuwaat yow lu ëpp 2 at sax di nga ko liggéeyaat fekk booba mu ngi waaj nit ñi mun xamuñu ñu ngi doog a xam ne kon moom mu ngi doon waajal boppam vraiment mu nekk ay souvenirs yu ma marqué fu nu masaana séq xaalis yaakaar naa ne tey jii boo jëlul xaalis bi ëppale ki ci du la ci ëpp man moom dafa am fu ma tegoon maanaam bëgguloon may am lu ma métti bu daan wax ak man day xool sama vision xam ndax man wax ji am na lu ma ci metti wala déet fu ñu masaana julli timis ba pare fii la ñuy toog ñoom wax ba géewe jotaat ñu julli àndandoo génn mu dem këram fii la kër papaam mais am na kër fii au côté fii kon mu nekk koo xamante ne nii vraiment jàmbaar la joo xamante kenn du ko fàtte moo tax dëj bi bu leen fi fekkoon si ngeen xam ne kii borom yi mbokk la borom yi nit la te ku jàmbaare la te ku jara ñaanal yàlla la waaw alalam moom daaw ko boole kenn waaw vraiment mu nekk ni koo xam ne man moom du ma ko fàtte waaw vraiment mënu ma koo fàtte xëy na ki nga ma fekkee nii sax au fond li ma bëgg a wax carrément du ma ko mën a wax parce que ba tey jii affaire bi dafa nekk ci man fii laay toog ñi di waxtaan parfois damay jékki rek mel ni ko absenté noppi du ma wax nit a may xoolee dama yow affaire bàyyeegul la mais boo doy wér baaxul ci yow ma ne ko parce que image bi ma gis moo masula am musuma jàkkaarloo nit mu génn àddina ma téye ci loxaam jéem ci moom ma xam ne ki génn àddina musul am daanaa ko dégg nii rek wala ma séen nii nit ku deel non si am na image boo xam ne boo ko gisee nit ku génn àdduna ndax naa xam parce que ñun dañuy plongé mais ñun bu ñu gisee ku noyé génn àddina ak am na noo ko gisee woon ak noo koy gisee da nga xam ne kii pare na te man moo ko gisee damaa génnaat te man am na def geste yu ma def man nit mënoon naa fa ñàkk sama bageen parce que si biir ndox la te geste yooyu ma def su ma ànduloon ak dal mun na maa ñàkk sama bageen fii nga ma fekkee noonu am na ci benn copain boo xam ne moom laa mujj woo bi mu ñëw jàppale mu ñu ànd ak moom wékki ko mu jóg loolu moo tax ñu amuñu ci problème parce que nit génn àddina fii ñu wër ko 2 jours door koy gis mais moom ci jour bi lañ ko gis ànd ak moom ñëw yàlla def ñu yóbbu ko dara am méttiwul koo xam ne autopsie bi yaa ngi ko yóbbu vendredi samedi dimanche nga jot ko nga xam ne kon ñàkk bu amuloon taxawaay rek loolu du am waaw kon ay mbiram méttiwul daal ñaan la rek lañ koy bàyyil mi nga xamante ne ni moo ko fi indi woon jëlaat ko mënuñu ci dara moom lañuy ñaan mu tàbbal ko àjjana yokk ay leeram oyofal suuf si kawam vraiment ñun duñ jóg ci di ko ñaanal merci